أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وكي نغي لين دي نيو te di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal na tawfiq boo nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm ni ki ni ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an anasin radiyallahu anhu qaal anas yal na yàlla dolli ngërëm nee na kaana nekkoon na abu talxata radiyallahu anhu abu talxa yal na yàlla dolli ngërëm aktharal ansaari ki gënoon a bari le ci waa ansaari bil madinati ci madina maalan alal min naxlin ci tàndarma abu talxa nekkoon na di ki gën a ëpple alal ci madina waaye ci wàllu tooli tàndarma wa kaana ahabu amwaalihi te nekkoon itam gën gaa soppi alalam ya ilayhi jëm ci moom bayraxaa tool bu ñu wax wala suuf suñu wax bayraxaa wa kaanat mustaqbalat al masjida wala masjidi kaanat mustaqbalat al masjidi toolam boobu nga xam ne mooy bayraxaa nekkoon na di jàkkaarloog jàkka ji wa kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama yadxuluha yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na di ca dugg ci toolam boobu wa yashrabu muy naan min ma in fiha ci ndox moo xam ne nekk na fa di ndox moo xam ne tayyib ndox mu sedd la mu teey qaala anas nee na falamma nazalat haadihi l aaya ba nga xamee ne aay ji wàcc na muy aay lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuxibbuun nekk ca Ali Imran ay juróom-ñeent fukk ak ñaar ay ju mu wàccee nga xam ne yàlla da ci wax ne du ngeen am ajjana mukk hatta tunfiqu ba ta ngeen dundalee mimma ca la nga xam ne tuhibbuna da ngeen ko bëgg ba ay ju wàccee qaama abu talhata ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam abu talhata dafa jug jëm ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal mu ne ko ya rasulallah yow yonente yàlla bi inna allaha taala naka yàlla kawe na anzala alayka wàcce na ci yow lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuxibbun wa inna ahabba maali te naka gën gaa soppi sama alal ilay jëm ci man bayraxaa mooy suufus bayraxaa di toolu bayraxaa wa innaha naka moom muy tool boobu sadaqatun sarax la lillahi ngir yàlla taala kawe na arju birraha waaw sarax boobu itam danaa ci yaakaar tiyaaboom njëkkam muy tiyaaba wa zuxraha ak dencam muy dencuk tiyaaba inda allahi taala fa yàlla fadaha teg ko ya rasulallah yow yonte yàlla bi xaysu araaka foo gis muy fu la yàlla wan xaysu araaka allahu fu la yàlla wan dugal ko fa la yàlla wan mooy tegal sarax boobee fa nga xam ne foofu la yàlla wan nga teg ko fa fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ko baxin iskay dalika maalun raabix loolu day mooy alal ju tonaw bénéfice dalika maalun raabix baamtuwaat ko wa qad sami'tu anas ne ko dégg naa maa qulta la nga wax wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dégg naa la nga wax yonent bi moo wax anas ne ko dégg naa li nga wax bi nga xamee ne anas nee na ko teg ko fa la yàlla woon yonent bi wax ko ne ko dégg naa la wax wa qad sami'tu ma qulta wa inni naka man ara gis naa an taj'alaha ci nga def ko fil aqrabina ci ña la gën a jege fa qaala abu talha ne af'al ya rasulallah danaa ko def yow yonent yàlla bi fa qasamaha te séddale ko abu talha fi aqaaribi ci ay jegeñaaleem wa bani ammi ak doomi bàyyi taxam gannaaw ba nga xamee ne anas wax na yonent bi ne ko tool boobu kat di bayraxa def naa ko sarax ngir yàlla mu kawe mi te yaakaar tuyaaboom
muy tiyaabu joo xam ne itam lees di denc la fa yàlla borom bi subhanahu wa taala ne yonent bi teg ko fa la yàlla wan yonent bi ne ko eskay loolu day mooy alal ju tonaw ju bénéfice wax ko ne ko dégg naa li nga wax daan ne ko waaye man gis naa ci nga teg ko ci ñi la gën a jege maanaam nga joxe ko ca ñi la gën a jege Abu Talhata wax yonent bi dinaa ko def loolee mu wax ko daal koy def séddale ko ci ay jege ñaaleem ak i dem bàyyi taxam muy xaddis boo xam ne muttafaqun alayhi Buxaari Muslim andi nañu ko kon mbokk yi lii day tegtale ci joxe la nga xam ne bokk na ci la nga gën a bëgg waaye itam joxe la nga gën a bëgg la ca nekk ci tiyaabu muy am ngërëm ak aljana waaye itam joxe ga itam doore ca ña nga xam ne ñoo la gën a jege loolee lépp ngi ci kon day mel ne booy joxe bul xool la nga xam ne soxlawoo ko nga di ko joxe la nga xam ne tey jii bu fekkoon nit dalaa ameel bor su la ko fayee doo ko jël loolee kon day mel ne bëggoo ko ni itam boo demee bay joxe bul joxe la nga xam ne bëggoo ko waaw na koy joxe yàlla ndax sarax ngir yàlla joxe itam ngir yàlla kon da ngay joxe la nga xam ne moom la yàlla borom bi subhanahu wa taala bëgg ndax yàlla lu sell lu baax la bëgg ay ñëw na ci alxuraan ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen na ngeen dundale ci la gën a teey ci la nga xam ne yéen a ngi koy fàggu la nga xam ne itam da ngeen ko génnee ci suuf waaye bu leen di jublu di joxe la nga xam ne moom lu bon la loo xam ne lu amuk sikk la ngeen di ko dundale kon daal la ñuy dundale na doon lu sell lu teey waaye tam na doon lu ñu bëgg yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh